FGW fédération des présidents groupe WhatsApp ci xibaar yi tey talaata la di ñaar fukki fan ak juróom-benn ci mois de septembre 2023 waxtu wi 23h moo jot ba teg ay simili ci Ouagadougou ñi ngi leen ko doon bindal ci ngoon léegi nii rek di wax ne foofu la ci réewum Burkina Faso dafa am ay yëngu-yëngu yu fa amoon ci ngoon gi diggante 20h jàpp 21h ba 22h yëngu-yëngu yooyu nag. Askan wa ñoom dañu wax ne tentative de coup d'état la doon si ne nag ba nii dégguwuñ communiqué bu ci état bi def maanaam yiy yàbbi ci pour dëggal ndax tentative la wala déet waaye ginnaaw ay tiir yu ñu dégg ci Ouagadougou daal tax na ba askan bi jàpp ne dafa am ñu doon lal ay pexe ngir foqarte nguur gi ci loxoy Ibrahima Traoré bi nga xam ne mu nga fa ba tax na ñoom ñëpp ñu maase génn ca mbedd ya di dawal seen ay moto di klaxonné ci dëkk yu mag yëpp. di wax ne daal ñoom ñu ngi ci ginnaaw Ibrahima Traoré ci fàttali nag mboolem yëngu-yëngu yu fay am bii mooy ñaar wala ñetteelu yoon bu ci am rek dañuy génn ñoom di soutenir Ibrahima Traoré mu mel ne askan wa 100% dañoo ànd ak wala bokk à 95% dañoo ànd ak Ibrahima Traoré ba tax na bëgguñu ku ko laal ñan ñooy jéem pexe yooyu nag loolu xam naa danañ ci gëstuwaat yeneen ay xibaar parce que woote nañ fa ban dëggalal na loolu am na. waaye nag ak daal amoon na fa la fa des rek mooy ay nit yu manifesté wu di wane daal ne ñoom ñi ngi ci ginnaaw Ibrahima Traoré ci waxtu wu nekk ñu woy di topp xibaar yi fekk ak suba lu ci yees at dañ leen ko indil xam ngeen daanaka ci ngoon bëri na information yi am waaye ci ëpp léeg-léeg dañuy faral di indi vidéo yi bu ko defee muy mën a remplacer léeg-léeg yenn kàddu yi comme léeg-léeg daf ñuy fekk ci diggante yoo xam ne duñ man à 100% di def vidéo yi xam ngeen Sénégal boo fi nekkee. waxtu bu nekk yaa ngi ci famille bi yaa ngi ci njaboot gi boo nekkul ci ay nit ñëw nañ ci yow condition yi ngay nekk en chaque instant du la may léeg-léeg ngay mën a def kii waaye daal lu tere bu lu exceptionnel ñëwee rek dinañ ko def vidéo rapidement fexe ba ngeen jot ci pour mu leer ci seen ay nopp jaa ngeen jëf.